di yëkkati kàddu ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak ci turu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi sama wet incha allah ku ne dinaa jaar sa tur wante ñu fàttalikuwaat suñu waajur Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ni moo nekkoon xalif Daaru Xudoos ak Guy Mbind nga xam ni ginnaaw Cheikh Sidi Makhtar màggal gi moo ko daan jiite daan ko teewee ànd ak njaboot gi yëpp yàlla dogal mu bàyyi koo fi boobaak léegi mëtagul weer kon ñu ànd ñun ñëpp fàttaliku ko ci ay ñaan yàlla yokk ko yërmande ak njëggal defal ko jàmm ñaanal ki nga xam ni moom la yàlla teg tey ci boppu njaboot gi muy sëñ Cheikh Bombali nga xam ni moo ko óotu ci njaboot gi moom it muy kilifa gu mat kilifa gu dal gu yaatu dënn koo xam ni jàmbaar la ab jàmbur la itam ñu koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi may ko ak wér ba lépp lu kilifa ya tàmbali woon ñu àggale ko wante jataay bii monsieur le préfet ñoo ngi koy def ci ndigalu sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom mi nga xam ni lépp moo ko moom ci ndigalam lañuy defee màggal gi moo koy jiite kon ñi ngi leen di nuru ci turam tey ñaan yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér ma ànd ak njaboot yi nga xam ni ñoom la sëñ Moustapha jox ndigal ñu ànd liggéey bi ñu nekk nii ci sama wet ñu ràññi ci sëriñ Baara moom sëñ Abdou Karim di imaami Guy Mbind mooy xalifa sëñ Abdou Karim mu sëñ Baara sëriñ Xaadim mu sëñ Moussayin mooy xalifa sëriñ Moussayin Baara sëriñ Modou Baara mu sëñ Abdou Khadim mooy xalifa sëriñ Abdou Khadim Baara sëriñ Abdou Aziz mu sëñ Ahmed Baara di xalifa sëñ Ahmed Baara ak sëriñ Baara Abdoul Ahad mi nga xam ni mën naa ni mooy porte-parole Kajoor ci yoon yi sëriñ Modou Aïssa mu sëñ Amar Fall Mbacké mu sëñ Baara xalifa sëñ Adama gi bi njëkk jëmul ci sëriñ bi sëñ Cheikh Fall Guèye yónnee na fi délégation sëñ Cheikh Fall Guèye mi ngi nii sama ginnaaw moo ko jiite mu sëñ Adama Guèye surtout sëñ Adama Guèye sëñ Abdou Aziz mu sëriñ Khadim Awa Ba moom it ñëw na ànd ak sëñ Mouhamadou Lamine Mbacké mu sëñ Bassirou Mor délégation daayira wilaya waa kër Cheikh Moussa Fall Karim yebal nañ délégation boo xam ni sëñ Mourtala Ndiaye ak sëñ Balla Ndiaye ak sëñ Atou Ngom ñoo ko jiite fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Dakar bu Ndakaaru fédération Cheikh Mouhamadou Amine bu Ndakaaru sëriñ Bassila Ndiaye ànd ak délégation fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu Touba sëriñ Bay Seck ànd ak délégation maam Cheikh Mbacké mu sëriñ Khadim Awa Ba moom itam teew na moo yore commission communication bu màggal gi sëriñ Sëy moom it ñëw teewal fi fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nekk Italie sëriñ Cheikhouna Mbow xalifa sëñ Babacar Mbow bi nekk yor kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi yebal na fi délégation sëñ Massamba Mbow moo ko jiite sëriñ Cheikh Fall di sët ci sëñ yi daali Baara moom it ñëw na fi sëriñ Mbacke Madina mu sëñ Bassirou Koundia moom it teew na sëñ Abdou Aziz mu sëñ Fallum sëñ Abdou Aziz moom it mi ngi fi sëriñ Cheikh Ndiaye nekkoon loxol nday jooru Cheikh Sidi Makhtar ba tey mu féete foofa sëñ Cheikh Moustapha moom it ñëw na ànd ak sëriñ Jili Mbacke mu sëñ Cheikh Sidi Makhtar ak sëñ Atiix mu Cheikh Sidi Makhtar ak sëñ Abdourahmane mu sëñ Abdou Aziz Bara moom it teew na ñun ñëpp ñu ànd ak nag maire Mbacké Kajoor Mamour Sylla donte li mu nekk la nekk ak mboolem conseil yi ak chef de village yi sëñ Modou Penda Ndiaye moom it ñëw na teew moo yore appartement xalifa général de Mouride kër Cheikhul Khadim sëriñ Khadim Diaw xalifa bu sëñ Mat Diaw Waalo
yabal na fi délégation sëñ Birane Diaw moo ko jiite sëriñ Lamine Mbacké mu sëñ Khadim Moudou Bara ñoom it ñooy daayira Safinatul Aman di daayira sëtaati Cheikh Mouhamadou Bara ñoom it teew nañ sëñ Yeddaali Mbacké mu sëñ Abdou Aziz Bara sëriñ Habib mu sëñ Cheikh Kajoor ñëw teewal fi sëñ Cheikh Kajoor moom Amar Fall Mbacké sëñ Abdou Aziz mu sëñ Bassirou Khoudia ànd ak sëñ Aliou Mbacké ak sëñ Mbacké ñoom teew nañ sëñ Cheikh Samba Xeya sëñ Mor An Gueye ñoom ñëpp ñëw nañ teew fi waaye waa Mbacké Kajoor kenn desul mu ñi dëkk ci dëkk bi muy Moustapha Ndong soxna Maguette Ndiaye sëñ Ibrahima Ndiaye conseil yi mu àndal sëñ Samb moom itam secrétaire général commune bi ak monsieur Tine ak Ousmane Diouf ñoom ñëpp ñu ngi ci organisation bi et monsieur le préfet ñu lay nuyu mag ñii ma lim di la tatagal yow yaa ngi ñi nga àndal ñëpp te ñu ràññi ci sous-préfet bu Darou Mouhty nga xam ni semaine passée ñëw na fi def fi liggéey bu am solo ñu ràññi ci délégation bi nga àndal ñëw gendarmerie nationale commandant bi ko jiite sapeur pompier waa Sénélec monsieur Diagne waa santé waa hygiène waa Sonacet waa hydraulique waa assainissement environnement élevage eaux et forêts waa yaakaar na maire Mbacké Kadior ak conseil départemental ak waa César waa commerce intérieur waa communication ñooy ñëpp ñi ngi leen di nuyu di jiital ay cant ak i ngërëm ci bés bu màgg bi nga xam ni mooy màggalu Jumaadal Ula ñu ciy fàttaliku gane àddina Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sëriñ Bara nekkoon kenn ci njabootu sëriñ bi nga xam ni mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim moo ko Cheikh Moustapha Al Karim premier xalif bi ñoo bokk waajuru góor ak bu jigéen nekkoon boroomu jagle ku yàlla duy ba mu fees te jaarale ko sëriñ bi wax naa fii keroog ni moom day ñëwul kenn ci sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax ni ko yàlla def ak li yàlla def ci moom waaye lépp mu tegal ko ci xam-xam daan dund sunna ak taalibe nekkoon koo xam ni bi mu ganee àddina ñi jaayantoon ak sëriñ bi fii ci Mbacké Kajoor ginnaaw Momar Anta Sali ba sëriñ bi ñibbi daaru Mbacké Bawal ba sañ ci Daaru Salaam sañ ci Touba keroog bi mu ganee àddina da leen a wax ni li ngeen doon wut ci seen borom yëpp gan gi ñëw indi na leen ko kon ñëw leen ngeen yeewee ko loolu day wane Cheikh Mouhamadou Lamine Bara cër bi mu am ci suñu borom ak li yàlla def ci moom kon bisu ndimbal la bisu tawféex la bisu faj aajo la bu sëriñ Bara tollee noonu ci Cheikhul Khadim toll ko ci lislaam bi dëkk bi ñu koy defee di Mbacké Kajoor nga xam ni mën naa wax ni moo nekkoon palais de justice bu royaume de Kajoor ndax Momar Anta Sali mi ko sanc ci atum 1880 sëriñ daara la woon bu daan jàngale nekkoon boroom xam-xam bu gën a mag ci jamonoom ci jamono jooju waaye mu nekkoon xaad yi daan juge la woon boo xam ni ku daan àtt ci ak màndu te ragaloon yàlla suñu borom wax naa fii keroog ni daara ji mu yoroon bëri na lool ay mag yu fi jaar ku mel ni tafsir maam Iliman Sakho ku mel ni sëñ Amadou Cissé Pire ku mel ni sëñ Amadou Siti Jaamal ak ñeneen ak ñeneen kon loolu waroon na dayo Mbacké Kajoor nga xam ni ku tedd ki lim saafoonte ak Seydina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam bari na waaye bu ñu déggee ay waxam dafa mel ni mushaafaha maanaam jàkkaarloo nit ki mu jëflante ak yow dafa mel ni fii la ko sëriñ bi jëkk a defe ak Seydina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam ndax fii la génne ni man de yonente bi alayhi salaam feeñu na ma saafoonte ak man ni mën naa ànd ak yéen ci yoon wa mu ànd woon ak saxaaba ya mooy yoonu jaayante kon Mbacké Kajoor boobu
fi la ñuy defee màggal gi nga xam ni Momar Anta Sali bi mu fi nekkee 1880 82 83 yàlla doon mu génn àddina sëriñ bi doon na ko ci daara ji di jàngale na mu doon jàngalee nekk fekk rakkam maam Thierno Ibra Faty ak ñi mbokkal Maam Mor Anta Sali ñëw waaye bi mu demee ba jot ndigal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi koo fi ñibbi Mbàkke Bawal te Maam Mor Anta Sali dénkoon ko ni ko daara ji bëgg ko mu fay bëgg naa mu dund mu dem jël Cheikh Ibrahima bi nga xam ni rakk la ci Maam Mor Anta Sali andi ko fii mu yor daara ji ak njabootam a ngi fi ba tey daara jooju mi ngi dund sëriñ bi dellu Mbàkke Bawal bàyyi fi maam Thierno Ibra Faty akum njabootam ba 1912 mu jox maam Thierno ndigal mu dem sanc Daaru Muxti maam Thierno dem sanc ko bàyyi fi ak njabootam maam Cheikh Awa Balla mu des foog maam Amar Fall Mbàkke bi sëriñ bi gisee ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara war na koo yóbbu fenn mu am dëkk sanc ko ni mu ko defale ñëpp mu yóbbu ko kër nijaayam Sànnoosi waaye foofa di suuf su xat nga xam ne neexut a liggéey mu xool ni li muy taamu am na fii ci Mbàkke Kajoor mooy fekke ay bokk yoo xam ne bokk yu juboo lañu bokk yoo xam ne ay taalibe lañu mu xool maam Amar Fall Mbàkke xam ni su fi indee sëñ Bara dina mën a nekk moom dina mën a jëflante ak moom mu jox ko ndigal jaarale ko ci borom daaru mu ñëw fii 1913 moom Cheikh Mouhamadou Bara sanc fii ànd ak maam Amar Fall Mbàkke nekk fi nekkin wu rafet ba ñu bëri dañ daan wax maam Amar Fall ni ko ah fi ñu la indil day di nga ami jafe-jafe ndax ku naqaree nekkal la waaye mu ni man day mën na maa nekk ak moom ndax du ma xëccoog moom dara te lu mu bëgg ma defal ko ko nekkin wu rafet woowu la nekke woon ak moom ba sëñ Bara keroog bi këram àggee daf ni sama kër a àgg rek may dem waaye mosuma fee am lu ma naqari ma suma ko fee wax nekkin wu rafet woowu nag amoon ci diggante ko di dox jaar ci sëñ Modou Bara jaar ci sëñ Abdou Aziz Bara bi nga xam ni moo féete woon fii ci dëkk bi di ko rafetal ba bi muy def lotissement mel ni penc la bëggoon mu nekk ko xam ni bokk genn la bëgg-bëgg genn la waaye jamono dafa am lu muy doxe moo tax mu defar penc bii nii daal di koy defar juma moom sëñ Abdou Aziz Bara bi muy defar juma ji defar na ko ba ñu war koo kule mu toj ko ci jamono joo xam ni jamono ju metti la fii amul woon ab tali benn oto mënu foon agsi dañ daan wàccee matériel fee ci Daaru Marnaan di ko doon ci ay seret ak di ko yanu di ko indi defar jumaa ji bi mu ko tojee defaraat ko boor koo ubbi bi mu ko waxee sëñ Abdou Lahad lan la wax kañ la ko tàmbali ba koy ubbi kenn yëgu ko loolu yàlla rek tax mu ko doon def kan moom jumaa ji wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan bi mu fi indi courant bi moom Cheikh Abdou Aziz Bara la sëriñ bi bëggoon Maam Mor Anta Sali bëggoon ko ci dëkkam bu sell bii bëgg mu mel ni dëkk yëpp bëgg mu mel ni Madinatul Munawwara moo tax courant bi ñëw courant kat moo ko moom population moo ko moom bi mu fi bàyyi ko Cheikh Sidi Makhtar ñëw bi mu ñëwee daf maa woo benn bis 2004 ni ma Cheikh dey tali bii ma tàmbali woon te ñu bàyyi ko ginnaaw yow laa sësale ci man kenn du ko sosal dama fee denc loo xam ni 700 millions tuutee ko manqué ma bëgg su màggalu Tuubaa gi weesoo nga xool benn entrepreneur ñu defar ko goudron yi man ke su ma amee ndigal de xam naa dinaa ci mën a taxaw bañ defar ko mu ma ana ndigal yi lan la man ko soo bindee lettre rek wax ko président ni ko mën nga ko jox ma toppatoo ko dinaa ci def ay jéego ma daal di bind lettre ay entêté maa ko yore ñëw jox ko mu signé ko ma dem jox ko président Wade ma ne ko xam naa da koo yëgul rek jàpp ne defar nañ ko ba noppi ginnaaw commencé woon nañ ko xëy na jamono jee am nu muy demee ma jaar fa ma war a jaar ñu indi matériel bi commencé koo defar goudron kat moo ko moom population ñoo ko moom bi mu jógee Daaru Marnaan mënoon naa jawal ci kër Cheikh Sidi Makhtar wala kër gu mag gi dafa jaar teggi ci penc bi la jaar Daaru Mbàkke gu mag wuti yoonu Ngébbal kat moom loolu ñu jógee ci def fi ab commune keroog bi ñu koy def ma ànd ak yàlla ndem sa yàlla Modou Dieng mu ñëw sama néeg ak gouverneur El Hadji Diallo
ñu taxaw ci ba mu am commune kat moo ko moom. ñu jógee ci centre de santé pour kan la, case de tout-petit pour kan la, école pour kan la, brigade gendarmerie pour kan la. loolu nga xam ne nag ñi fi nekkoon Cheikh Mouhamadou Bara doon ko dox ngir dëkk bi gi askan wi sëñ Moustapha bii foofu la teg tànkam fas yéene lépp lu fi mën a yokku fi ngir population bi. ñoom mosuñoo laajal seen bopp dara lu jëm sa ci ñoom mosuñoo laaj seen njabootu bopp dara lépp lu ñu mës a laaj pour population bi. kon nag sëñ Moustapha foofu la nekk moo tax keroog ma leeral préfet bi nga jotee message ci sous-préfet bu ñu woo ñu sëñ Moustapha ma demal ci moom ndax am na yéene joo xam ni njiitul léeru yéene na ko ci dëkk bi ne yëpp. ma ñëw waxtaan ak moom ñu waxtaan lañu waxtaan loola rek mooy lii te mooy wéy ba faaw. kon monsieur le préfet ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay sant yaag chef de service yi nga xam ni mën naa wax ni fanweeri at lu ko ëpp ñi nga ànd màggal gi ñu teg ko ci samay loxo ma koy ànd ak sama mag yu baax yi wante lépp loo xam ni mënu na defal ngeen ñu ko. kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di la sant sa santu bopp ndax yaa ngi conseil mënoon ngaa yebal sa action mu ñëw ànd ak sous-préfet ñu def liggéey waaye sa yéene ak sa taxawaay ak gëdd gi nga xam gëdd ak Mbàkke Kajoor xam Cheikh Mouhamadou Bara xam bis bi ni mu toll moo tax nga dagg loolee ñëw ànd ko ak ñun. kon sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm ñun bi ñu xamante yàgg na boobu yaa ngi ministre de formation professionnelle mooy ñëw di la fa fekk ñuy am yu ñuy jëflante nga nekk nit ku jub nit ku dëggu nit ku màndu loolu lañ xam ci yow. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant sous-préfet chef de service ni ma ko waxee di yóbbante jan ci gouverneur moom gis nañ taxawaayam ak matam ak ni mu jëlee yëf yi ci ay loxo di sant premier ministre di sant président sëriñ bi di leen ñaanal yéen a ji nga xam dañ koo am ci réew mi yaakaar ji nga xam dañ koo am ci ñoom suñ borom dimbali leen bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba yëpp àgg. xam naa ne waxtu julli mi ngi jot kon yooyu mooy message bi nga xam ni bëggoon nañ ko wax di sant sëñ Bara Lahat di leen sant bu baax ndax suñu kilifa ya fa ñu tëdd seen xel dal na ci yéen na ngeen xam ne seen xel dal na bu baax ci yow te tàllee nañu ndax àndandoo gii ngeen àndandoo ñu ànd nekk wenn say di liggéey kër gi liggéey kër Cheikh Mouhamadou Bara loolu la kilifa yoon ñaan sëriñ Bara li mas di ñaan boo demee ci benn xasida bu ñu wax mu nawee bu yaa dafa doon ñaan ni suñu borom na nga ma may sama njaboot gi ñu yor melokaanu xorondoom dafa am fukki yëf ak ñaar yu suñu borom def ci ñoom mën naa cee lim ñu nangoo toppante lañu ñu organiser lañu ñu nangoo liggéey lañ te duñ ko yàq ñoom xorondoom yàlla def ko def ci ñoom lii nag yàlla def na ko ci njabootu Cheikh Mouhamadou Bara ñu àndandoo nekk benn yëkkateendoo di àndandoo lépp ci ron suñu kilifa sëñ Moustapha mi nga xam ne tey mooy jëmmi Cheikh Mouhamadou Bara te mate ko loolu ci jikko ak jëf akuk dal kon ñu koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla guddal fanam may ko ak wér ba lépp li nga xam ni yéene na ko def mu def ko. ñi ngi sant bu baax monsieur le maire di sant conseil yi di sant waa dëkk bi di sant chef de village yi Lamp Ndiaye di leen sant Moussa Diop dinaa ñëw ci presse bi ñoom ñooy suñu àndandoo. léegi sëñ Bara wax na ko dëkk bi dafa bëri ñax te olof dafa wax ni ndimbal na ca fekk loxol borom ma war a bërki dem ci altine ji Lamp ñëw ni ma dañoo bëggoon wax xale dëkk yi ñu génn altine bu nekk ñu commencé bay di defar ba penc mi bay nañ ko ba mu jeex ak yeneen kon ñu bëgg altine bu su dellusee ñëpp génn ñu def waat ko noonu ba nga la set di jot la set nag su accès nga xam ni ñëpp ñëw nañu Mor An Gueye yow itam nga jëlaat solaat sa dàll ndax takkaat sa laxasaay ndax kenn jiitu loolu woon ci Seetatal Mbàkke Kajoor na nga ko daan defee nag takkaatal sa digg sol sa dàll ndax sëñ Bara kenn la dugg fi jóg ngeen def ko ni nga ko daan defee ñu ngi sant bu baax presse bi muy télévision yi muy rajo yi muy site internet yi muy voilà lu mu tudd journaux yi yéen ñëpp ñu ngi leen sant leen gërëm ndax maa ngi saa su tàmbalee di ngeen ko ànd ak ñun ba mu jeex te nii rek la kon préfet maa ngi tënk kàddu yi foofu ndax léegi waxtu bi jot di wax rek ni alhamdulilah rabbil alamin suñu xanaa rassuré rek gendarmerie nationale ndax li ñu wax yëpp dégg nañ ko incha allahu yéen ñi fi liggéey si yëpp
dañuy def suñu kéemtalaay kàttan ba ku fi ñëw danañ wutal ay dal yoo xam ne di nga ko mën a dal la ñuy jëfandikoo itam danañ fexe ba lépp mat incha allah dama bëgg rek ñuy coordonné képp kuy ñëw soo accès ñu xam ni agsi nga loxo yi la war a teg ñu teg la ca loxo yooyu dafa mel ni toilette mobile yi parfois dañuy ñëw rek sotti ko ci buntu kër bi daal di dem ndax su ma yëgee oto bi moom day ñëw fenn fi ñu ko war a yóbbu mu teg ko fa soog a dem ndax dafa xaw a diis dañu mujj jël oto maire di ko ci séddale te loolu su ma ko dee yëg rek dina nu tuddati ñaareel ba gendarmerie nationale li ñuy faral di wax rek mooy dëgg kenn du ci masla dëgg kenn du ci masla ñi nga xam ne dañuy liggéey si ñi nga xam ne dañuy màggal si yor ay oto transporteurs yi nañu sàmmoonteeg code de la route sàmmoonteeg seeni oto la ca war a nekk ci ay kayit bu dee carte grise bu dee visite technique ki koy dawal am permis de conduire am assurance tey daw li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la code de la route digle soo gisee ku la arrêté bu dee eaux et forêts taxawal bu dee douane taxawal bu dee police taxawal bu dee gendarmerie taxawal te xam ne fañ taxaw suñu sécurité rek moo leen fa bàyyi suñu njëriñ rek moo leen fa bàyyi tey yi masla ak ñoom wante sëriñ bi jox la oto nga sukkandiku ci sëriñ bi jëflanteeg ñoo xam ne rafetul ñu wax la nga wax sëñ bi sëñ dañ maa arrêté dañ maa jàpp ku ma mën na noo kooku moom mënuma ci dara régler ce problème ak ñoom kon lañu leen bàyyi xel nga xam ne naaj bi day tàng dañuy xëy suba 7 heures taxaw ci ba 14 heures naanuñu lekkuñu ñu su leen a relevé ñooñu fa ñu nekk nañ leen di bàyyi xel ci loolu di déglu seen ndigal te jàppale leen ci liggéey su ko defee itam ñu fexe ba 2 roues yi comme Jakarta ñu interdit ko ci màggal bi ndax accident yi am yëpp ñi ci faatu daanaka ci lañ faatu Màggalu Tuubaa gi weesu boo xoolee accident yi bu dee 10 la 7 yëpp ay Jakarta maan ci lañ faatu kon loolu préfet ñu gën cee veillé su ko defee ñu wutal ñu ay ordre de mission yoo xam ni préfet moo koy signé ngir kilifa yi seen oto yi ak yu mel noonu ñu mën leen koy jox ñu mën cee sukkandiku kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa xib daxwaa alhamdulillahi rabbil alamin